tey dañu ñëw si benn garab bu ñuy wax le Senna occidentalis moom la ñuy wax le cassia occidentalis. Senna occidentalis ak cassia occidentalis benn lañ, mooy garabu mbante maare. Cassia occidentalis anglais ñoo koy wax le negro coffee ou coffee Senna. ñu ngi koy xàmmee nag tóotóram bu mboq, moom la ñuy xàmmee garabu mbante googu, tóotóor bi dafay mboq. ñu bari luñ koy gis nag si ginnaaw kër yi ñu wax tookër, bari luñ fay sax te day bari nawet lool nag lool. Mbante lu doy waar la. allo naawo la ko bambara yi wax, allo naawo séri di ko wax bene fere soosay kasa la ñoom mànd ñoom kasa lañ koy wax. alijanaawo la ko joolaa yi wax. non pëli ñoo koy alijanaawo, joolaay di ko wax aka de wala ay fum. kon loolu moom mooy mbante maare. mu bari njëriñ loolu nag, gis nga garab gi li naan la plante entière, foo fekk garabu mbante mu sax nga jël ko guddi jël ko guddi nga xam na ngay boole xob beeg reen yeeg bant yëpp baxal ko di ko naan si kàttanu yàlla nee nañ boo ko dee faral def sax cancer bu fekk mosul daal du la gaaw a dal, te it baax na si feebaru cancer. moom nag guddi nga koy jël te garab yëpp ngay jël baxal ko. xob yi danañ koy dampe wasin bu bees, di ko dampe ko am rhumatisme aussi, da nga koy tàngal ba mu kii rek nga koy dampe nit ki, dafay faj feebaru yax yi. baax na si wasin bu bees aussi. soo ko dee baxal di ko naan benn loxo ba mu fees nga baxal ko si ndox segg ko, dinay faj yenn xeetu feebaru sëy yi mel ni soppis. baax na sibru, mooy prévention bi, boo ko dee naan doo sibru. soo amee bëy muy panari, muy bii dal baaraam, boo ko tëppalee tapp ko si dafay daal di reesal si saa si. œdème baax na si ñi nga xam seen tànk dafay bul di sadd. goitre baax na si, goitre boo amee xobu mbante bi, ñi ki am goitre bu tibee loxo ba mu fees baxal ko, muy feebar bolox boobu 5 minutes si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas daf koy wàññi bu baax a baax a baax. day wàcce fièvre aussi, day dindi seere aussi, boo dee seere del faral di baxal xobu mbante di ko naan, dafay dindi seere. loolu lu mata xam la. reen bi nag danañ koy fajee siburu bu la dalee ba noppi, wala rhumatisme boo amee juróomi reen yi nga baxal ko litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee bëri. ki ëmb nag du ko naan, moom boo koy naan ba ëmb da ngay arrêté, moom mbante boobu. kii sëy mën na ko am doom mën na koy baxal di ko naan, dafay dimbali jigéen si mu mën a concevoir mu mën a jël ëmb. su fekkee da nga am ay règles douloureuses, del jël xob bi di ko baxal di naan. bu règle yi jigéen rek nga xam ne fii ak suba war na ñëw, tibal sa loxo ba mu fees ba xobu mbante bi nga baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee ba, daf lay dimbali ba règle yooyu buy ñëw doo ko yëg te dootul mais te ñëw si question ni ñeen di tey. ku njëkki daal def ni dafa gént di jàng al isra, le voyage nocturne la gént di ko jàng, mi ngi yemoon si wal xat karam naa bànni aadama fa la yem daa di yeewu. waaw loolu daal li ma la mën a xamal mooy da nga vivre dans le bonheur, maanaam si naataange daal ngay dund ak mbégte. waaw yàlla dina la wërsëgal si kàttanam ba nga yëg ko. kii ay pied d'athlète la am, mooy diggante ñaari baaraamu tànk yi mooy def lu weex, ñu koy wax pied d'athlète. xam naa yab nañu athlète yi trop de loolu mu tax ñu tuddee ko pied d'athlète. mais del wut rek su nga fu neb di ko tooyalee ndoxu limon di ko si def si kàttanu yàlla leen nga tàggu moom ñun tàggu fii leen jox naa du seen émission gërëm jërëjëf.